أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين الطيبين. mbokk yi ñuy topp te ñu toppee fii ci Firi Guent TV dellu siwaat nañ ak yéen ci seen jotaayu Firi Guent di leen nuyu ci asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. tey nañu fas yéene waxtaane fa ponk bu am solo ci wàllu firi gént, muy gént sa loxo dagg. boo ko géntee nag xamal na loolu de manière générale xaalis bu bari lay firi ak alal ju bari ju war a jaar sa loxo. kon boo ko géntee rek xamal ne alal dana ñëw, ay buntu yi tijjeeku la incha allahu taala. ci biir waxtaan bi nag danañ ko gën a yaatal ci façon bi nga ko géntee ak fan moo dagg ak nan la daggee. bu ko defee rek yow mi ñuy seetaan te abonné go ñu ngi lay ñaan nga bës abonné ngir gën ñoo jàppale ci liggéey bi ñuy def, nga gën cee mën a jëriñ ñu nit ñu gën cee mën a jëriñ. boo bësee foofu ñu bind s'abonné rek bandeau bu ñuul boobu mooy abonné nga. ñetti cloche yim lay indil nga bës activé, nga xam ne vidéo buñ defati rek kenn du la ko nettali, yow yaa koy gisal sa bopp. ñu jox la notification bi. bu ko defee rek yow mi bëgg ñu firil la gént itam mën nga woote ci numéro yooyu noonu nekk ci kanam ci bas écran bi. boo ci wootee numéro boobu dag ñu jot direct incha allah, ñu wax la yan condition ngay jaar pour ñu mën laa firil sa gént bu neexee yàlla. bu ko defee rek kon ñu dugg ci thème bi. bu dee Ibn Sirayni moom dafa gis ne gént loxo bu dagg bokk na ci gént yi nga xam ne yu baax la. nga xam ne boo ko géntee rek mooy da nga dugg benn étape bu bees ci sa dund, nga xam ne dana neex lool. ni ki noonu tamit da nga assister ay réussite yoo xam ne yu tegaloo la yu bari ci sa dund, moo xam sa dund sa wàllu liggéey wala sa wàllu vie familiale. ni ki noonu tamit gént ñu dagg sa loxo day firi ne da nga am alal ju dagan joo xam ne dana dugg sa loxo, alal xaalis bu bari buy dugg sa loxo, wala da nga dugg ci ay projet yoo xam ne ci wàllu commerce la, nga xam ne da nga ci jëlee alal ju baree bari. ba léegi gént gis loxo bu dagg ci fekkee ki nga xam ne moo ko gént kuy tukki la di déplacé wu, kooku dana firi ne dana bàyyi ay farata. dana bàyyi ay farata yoo xam ne war na koo def, moo xam ci wàllu jaamu yàlla la wala loo xam ne obligation bu mu war a def mu sàggane ko. ni ki noonu tamit dana firi koo xam ne day waat ci loo xam ne du dëgg. dana firi tamit sàcc koo xam ne dana ko sàcc, ndax ku sàcc ci lislaam àtte bi mooy dañuy dagg sa loxo. warula tiital nag koo xam ne yow doo sàcc, moom buñ ko waxee warulaa tiital. ni ki noonu tamit gént ñu dagg sa loxo ci ginnaaw, kooku day firi ne ak yàqute dana am ci sa dund. ni ki noonu tamit dana firi ne da nga def ay bàkkaar yoo xam ne da nga ko def, da nga ko toggoo ak ay njuumte yu bari ci sa dund, loo xam ne mën na laa porter préjudice. li ki noonu tamit kon ku ko gént ci côté boobu war naa tuub dellu ci borom bi tabaraka wa taala, sàkku ci moom ak njéggal. kam nga comme ni nga xamee ne tamit firikatu gént yëpp d'accord nañ ci ne boo géntee ñu dagg sa loxo bu càmmooñ, kooku day firi ne sa sœur dana, maanaam sa mbokk dana génn àdduna, dana am sa mbokk bu góor wala bu jigéen boo xam ne dana génn àdduna. niki noonu tamit dana firi dogoo goo xam ne dana am ci diggante ay mbokk, nga génte sa loxo bu càmmooñ dagg dana firi lool. ni nga xamee ne tamit boo géntee sa loxo bu càmmooñ dagg dana firi ne te nga gént sa soxna dagg sa loxo. dagg loxo jëkkër joo xam ne dafa gént soxnaam dagg loxoom, wala soxna si moo gént dagg loxo jëkkëram, day firi ne dana ko fase, maanaam ñoom ñaar danañ tàggoo. comme ni nga xamee ne tamit gént sa loxo bu ndeyjoor daal di dagg day firi ay muskila, ay jafe-jafe yu bari yoo xam ne dana soso, dana am ci sa dund. hakaza kon bokk na ci ay firéem comme niñ waxee noonu. comme ni nga xamee ne tam boroom xam-xam bii di Ibn Sirayni yokkut na ci ne gént loxo bu dagg
dana wute ci ki nga xam ne moo ko gént ci ay sens yoo xam ne dana ko tegtale ak ay firin yoo xam ne am na ko selon ci ki nga xam ne moom moo ko gént. mën na nekk ay jafe-jafe, mën na nekk tamit alal juy ñëw ak ay chance yoo xam ne dana ko am. niki noonu bu fekkee da nga gént sa loxo dagg mu am deret ju bari, kooku dana firi wërsëg bu bari ak alal ju bari joo xam ne dana ñëw. comme ni nga xamee ne boo géntee sa loxo dagg, kooku day firi ne yow mi mën na firi ne dootoo amati doom, wala dootoo amati doom bu jigéen, wala dootoo amati doom bu góor, wala sax dootoo amati doom mutlaxan dana koy firi. jigéen gi nga xam ne dafa gént loxoom dagg, kooku dana firi ne maanaam bu fekkoon deret da koy ñëwal taw a arrêté, mu gént loxoom dagg mooy deret jooju dana arrêté. hakaza gént loxo bu dagg bokk na ci ay firéem. ni nga xamee ne tamit gént loxo boo xam ne dafa dagg day firi ay doomu mbokk. hakaza maanaam ay problème yoo xam ne dana am ci sa ay doom yoo xam ne say mbokk moo leen jur, wala sa doomu mag wala sa doomu rakk. ni nga xamee ne tamit gént sa tenq bu dagg bokk na ci gént yi nga xam ne gént yu baax la, dana firi yiw, dana firi tamit ne da nga dugg ci maanaam jamono boo xam ne da nga dund jamono boo xam ne bu neex la balaa yàgg incha allah. ki nga xam ne dafa nekk ci tukki, mu gént waajuram bu jigéen dagg loxoom, kooku day firi ne moom tukki bi léegi mu daggal ko, léegi mu ñibbisi. hakaza ni ki noonu tamit ni nga xamee ne gént sa waajur bu jigéen dagg sa loxo, dana firi alal ju bari joo xam ne danga ko am. ni nga xamee ne tamit gént loxo bu dagg rawatina ca tenq ba, dana firi ne yow mi sa ñàkk a julli wala sa ay njuumte ak say mooy yàlla yooyu def dana ko firi. aji gént ji bu fekkee dafa gént ku génn àdduna, loxo bi dagg, koo xam dafa génn àdduna nga gént gis ñu dagg loxoom, kooku du gént gu baax. waaw kooku day firi ne moom ki nga xam ne génn na àdduna daan na sàggane ay jaamu yàllaam wala ay topp yàlla, wala sax ci mooy yàlla la dee. yàlla nañ ci yàlla musal. ni nga xamee ne tamit bu fekkee da nga gént koo xam dafa génn àdduna xamoo ko, nga gént nga gis ñu dagg loxoom, kooku gént yi la nga xam ne dafa bokk ci gént yi nga xam ne day avertir ki aji gént ji ngir mu gën a jege suñ borom tabaraka wa taala, daal di bàyyi mooy yàlla. su boobaa kon yow mi gént yow lay concerné. waaye bu fekkee ne ki nga gént gis mu génn àdduna loxoom dagg xam nga ko, moom firi bi jiitu woon moo ciy valable, moom lay concerné. comme ni nga xamee ne boo géntee gis loxo bu weex tàll, loxo tubaab wala loxo naar, nga dagg ko, kooku wërsëg bu bari ak yiw bu bari boo xam ne dana la ñëwal yow mi nga xam ne yaa ko gént lay firi. ni ki noonu tamit dana gént dana firi gudd fan, dana firi tamit jot say mébét ak lépp loo xam ne yaa ngi daw jëm ci. ki nga xam ne célibataire la, mu gént gis ñu dagg loxoom wala loxoom daal di dagg, kooku day firi ay jafe-jafe ak ay ndog-ndog yoo xam ne dana ko dal, rawatina nag ci wàllu vie sentimentale am, ci wàllu bëgganteem ak yooyu dana ci am ay déception yu bari wala ay jafe-jafe yu bari yoo xam ne dana ko ci amal. bu fekkee ku ñuy labat la nag, ba labat gi sori ñu war koo takk, dana firi ne moom labat googu sëy boobu du mujjee am. ki nga xam ne dafa gént tey célibataire gént loxoom dagg, kooku day firi ay ñaawteefam ak ay njuumteem yi nga xam ne mi ngi koy def ci dund bi. ni ki noonu tamit wala sori goo xam ne sori na ko suñ borom, wala bàyyi goo xam ne bàyyi na ko julli. kon bépp célibataire bu gént loolu war na moytu bu baax, daal di sàkku yàlla mu jéggal ko. hakaza rawatina nag gént gi firin bi fi mu gën a valable mooy ci ñi nga xam ne ay jigéen lañ. ki nga xam ne dafa nekk célibataire bu jigéen ba léegi, mu gént gis loxoom mu dagg, kooku dem na firi ne wërsëg bu bari ak dund bu neex dana ko ñëwal balaa yàgg incha allah. kon loolu firikatu gént bu ñuy wax Ibnu Shahin moo ko firee noonu ci wàllu célibataire yi. waaye tamit yeneen firikatu gént yi soriwuñ firin boobu mu wax, daanaka rek benn la. liñ ci yokk rek mooy Ibn Nablisi moom gis na ne dana firi am jëkkër, am borom kër, bu fekkee ki jigéen ki nga xam ne moo ko gént célibataire
gént gis ñu dagg sa loxo bu fekkee ki nga gént ko am jëkkër la ku jigéen kooku day firi ay jafe-jafe ak ay xëccoo yu bari yoo xam ne mën na dem ba egg ci moom ak jëkkëram ñu tàqali ko jëkkër ji maanaam daal di koy fase. niki noonu tamit ki nga xam ne am na borom kër bu géntee gis loxoom dagg dana firi ay bonne nouvelle yoo xam ne dana ko ñëwal ci dundam. ki nga xam ne dafa am jëkkër ba léegi gént gis ñu dagg loxoom wala loxoom dagg muy génne deret ju bari kooku day firi alal ju bari juy ñëw wala ay occasion yu bari yoo xam ne dana ko ñëwal ci dund bi yàlla dana ko may incha allahu taala bu ko saisiré mën na faa jaar dundam neex ba faaw. hakaza ki nga xam ne dafa gént nag jël paaka di dagg loxoom kooku mooy firi rëcc goo xam ne aji gént ji dana ko am moom ki nga xam ne bu am ko am borom kër la bu géntee loolu mooy dana rëccu dana tuub ay bàkkaaram. bu fekkee nag dafa gént di dagg loxoom di ko daggee ci biir tenq bi kooku day firi alal joo xam ne dana ko am ba léegi. jigéen ji nga xam ne am na borom kër bu fekkee dafa gént di dagg loxo doomam kooku war na bàyyi xel ci xale boobu bu baax war na koo gën a sàmm ndax loolu avertissement buñ ko jox ci doomam la. ki nga xam ne dafa ëmb nag mu gént gis di dagg loxoom kooku ay jafe-jafe la yoo xam ne dana ko am ci wàllu wér-gi-yaramam balaa ci jamono bi nga xam ne dana ëmb. kon ki nga xam ne dafa ëmb bu géntee gis dagg loxo du lu baax hakaza ci benn côté hakaza war na gën a dégluwaat docteuram bi gën a yittewoo wàllu wér-gi-yaramam. bu fekkee dafa jël paaka di dagg loxo moom ki ëmb nag kooku day firi lu baax ndax day firi aajoom bu faju ak génn ci ay jafe-jafe ak génn ci ay problème. hakaza gént kon di dagg ay baaraam ba léegi kooku tamit dana firi maanaam alal joo xam ne da nga ko doonee ci miiras moo xam ne danañ ko séddale da nga ci doon alal. ni ki noonu tamit dana firi ne yow mi sa dund da nga bàyyi xel ci côté boo xam ne bu négatif bi la waaye bàyyi woo xel ci côté bi nga xam ne bu positif bi la. bu fekkee itam da nga gént di dagg sa loxo boo xam ne sa baaraam bi nga xam ne baaraamu sànnikaay la mooy bii day firi ne mooy koo xam ne ku ñàkk a taqoo julli la day julli léeg-léeg du julli wala julli ga du ci bàyyi xel. ki nga xam ne dafa gént di dagg baaraam bi nga xam ne dafa nekk ci digg bi nag mooy bii kooku day firi ne sa jëkkër bu fekkee jigéen la borom këram dana génn àdduna wala boog dana firi ne maanaam koo xam ne ku siiw la célébrité bu mag la dana génn àdduna. hakaza kon gént yi bokk na ci yi nga xam ne da koy firi. bokk na ci ay firim ba léegi bu fekkee bii la baaraam bi dana firi ne da nga sànk alal ju bari da nga ñàkk alal ju bari joo xam ne da nga ko ñàkk ci sa dund. bu dee baaraam bii la nga gént ñu dagg kooku dana firi ne sa famille dana am koo xam ne dana ci génn àdduna. hakaza kon loolu bokk na ci firin yi nga xam ne lenn ci firin yi nga xam ne tànnoon nañ ko tey pour waxtaane ko ci wàllu loxo bu dagg laafaale ci aussi baaraam yoo xam ne baaraam yu dagg la. di leen jox dig daje ci beneen jotaayu firi gént di leen ñaan ngeen gën a abonné gën a partagé. am nañ compte TikTok xam sa gént la tudd boo fa demee da nga fekk suñuy vidéo incha allahu taala. am nañ compte tamit Instagram firi gént TV. am nañ compte Facebook aussi firi gént TV. ñu ñaan ngeen gën a abonné incha allah fii ci YouTube bi ak ci suñu yeneen compte yi. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.